ñoo ngi lay ñaan nga abonné balaa ngay seetaan vidéo bi ñoo ngi lay ñaan nga bës cloche de notification ngir nga mën a jot yeneen vidéo yi ñëw. ay dara bismillah feebar baa ngay rey ba léegi ñu ne dee mar di tali obéni tribune yéene kay nañu léegi ne téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn dee waaw ñoo ñàkk seenu bakkat ñoo dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun source aane dëgg la dama ne la ñett ñu bees tali nañuy deewaat laa la wax allahu akbar te fanweer ak juróom-ñett dee waaw ña nga sowe taas la ilaha illallah fañ nekk nii baaxul de le témoin yéene kaa ne en tout cas Union européenne ak waa Sénégal de waaw guerre baa nga ca kaw jaww ji ba léegi ni le ndaxte espace Schengen ba waaw dañoo continuer tere na kon seeni roppalaan de waa Sénégal waa Ndakaaru Njaay jël job tamit de ne leen nasaraani yéen tëggoo leen fi wàcc dëgg la le quotidien yéene kaa ne même bu dee sakoon kii di mi nga son waaw daal dinay dalal xel ya de Sénégal kon ñu ngi leen continuer tere nag ne leen doo leen wàcc kon te réew tubaab yi ba léegi ni le moo tax it Ndakaaru Njaay jël job réciprocité rek ku leen ku duut ñu sambañ la ko looloo koy faj de réew mi ko tu yéene diggante Sénégal ak Union européenne kay waaw jàppal bàyyil ga de ba nga ca ba léegi ni le tribune yéene kaay ne dama ne vol internationaux yooyee waaw ginnaaw Union européenne Émirats arabes unis de daal dinañuy dàq tamit Sénégal mar di xaalis la ilaha illallah box boobu li ne frais yi nga xam ne nag maanaam dañ ko war a frais de di fay nag juróom-ñetti junni 40 000 ngir nag ñu defal la test ci covid 19 ja te ñu ne ñi nga xam ne maanaam dañuy tukki danañ ko fay par force horizon sans frontière aja sora ñoo lànk waaw ñi ngi naxaru loolee te jàpp nañ ne loolee kon racket la doy na waar li doy waar kay sur quotidien nee na déclaration de patrimoine gi lée nii Macky Sall di doxalee de ci xii jaaxa parce que nag dañoo jàkkaarloo ay kilifa yoo xam ne de nekk ci nguur gi am ay jafe-jafe lool ne ñàkk a respecté nag la loi numéro 2014 17 du 2 avril 2014 gi la te ñoom ñooñee nga xam ne nee nañ duñ defen seen déclaration de patrimoine de dañoo jàkkaarloo koo xam ne moom mi defu ko di balaa ngaa santaane sangu doy fekk ngay ragu Sadikh Niass bu rado nee na président Macky Sall ci boppam kon dafa war a def moom i déclaration de patrimoine am ngir ñu xool alalam jooje moom it fan la toll Alioune Tine nee na Macky Sall gars yi ñoo ko war a defandoo mook ay ministre am ñoo ko war a defandoo enquête yéene kaay ne déclaration de patrimoine googe waaw dama ne la jaanu géej la ministre yi ak ñi nga xam ne kon maanaam dañ ko war a def nag par force waaw lank ndaari fi ci suuf ne duñ def nag déclaration de patrimoine de waa léegi nag mbir mi moom fan lay mujjee looloo jar a laaj parce que président Macky Sall de waaw ñi ngi koy tuumaal ne dafa bëgg a yërnu nag yenn ci ay ministre am de lan lañ toogaale waaw kay Eliman Kane waaw nee na lii sax boo xoolee ba ci biir mbirum yaacaaral la quoi fulla ak fayda ci boppam moom manqué ci kaw nguur ga nag laa la wax laxisme la tribune yéene kaa ne Macky Sall de ma ngay sàkku nag déclaration de patrimoine ci ministre am yi dafa bëgg lépp leer wala daa bëgg a xam lan la gars yi toogaale waaw kay direct news de en tout cas Macky Sall de Macky de bi de ñaareelu gouvernement ngam bi matal na léegi fukki weer ak juróom am na ñoo xam ne liggéeyuñu dara zéro du Macky Abdoulaye Diouf Sarr Cheikh Oumar Anne Moussa Baldé Samba Ndiobène Ka Abdou Karim Fofana Abdou Karim Sall Mansour Faye Amadou Hott Serigne Mbaye Thiam yéene kaay yi Abdou Kaye Faye bi de ak ñoo xam ne nag ñooy héros yi liggéey nañu ko mel ni Mohamed Boun Abdallah Dionne docteur Cheikh Kanté Aly Ngouille Ndiaye Abdoulaye Daouda Diallo Amadou Ba Mamadou Matar Cissé Omar Youm Moustapha Diop ak ñoo xam ne nag duñu héros te duñ zéro yàquñu defaruñu mooy jigéen ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo nekk ci biir gouvernement bi lée les femmes waaw dama ne yàquñu defaruñu coowal kewel yi de yàqal na Macky Sall lu bare bari sax omel li critique yéene kaay dañu dama ne bañ leen jëlee foofee nag ca Ranérou ñoom kewel yo waaw am na ay mbóot yu ca feeñaat de ndekete nekkul ne Abdou Karim Sall donga moo jël déedéet Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'intérieur mar d'Italie ndeke jël na ñaar am na ci ñaari ferme privée yoo xam ne tam jël na ñaar muy juróom benn kewel way Samba dama ne la ñoom la ñu fa génnee ndoo ca benn bis ba réserve publique boobee ca Ferlo ba te boobee de direction des parcs nationaux mi ngi taxaw la ilaha illallah 24 heures yéene kaay ne tey man sama Sénégal gi lée xaaral ma tuur rongañ nga daal di jooy yow wenn république boo xam ne de ñaari askan la parce que yow ci jamono joo xam ne askan wi lée ñi ngi am nag problème mu sax ndoxu robinet baykat yaa ngi ni lée xaar ci wu kii ba seen yaakaar di das ci jamono joojee waaw la fa am mafia dugg ñu ñàkk seeni suuf ay milliardaire daal di leen kar ñoom baykat ya ndool gaa ngi ni lée ci biir réew mi feebar faju moom léegi doom bu góor la njàngameeg njàngale mi lée ma ngay suux éducation ca jamono joojee la ñu waa inspection générale d'état IGE waaw xamal ni kon alalu askan wi lée ñi nekk ci nguuru Macky Sall gi lée dañu koo jaxate kon daal di koy séedoo looloo jaaxal ñëpp enquête yéene kaa ne waaye suuf yee ca aéroport waaw ak fukki hectares yi ñu nekkoon abarque vert Ousmane Sonko nga Pastef de jàpp nañ ne nguur gi dañoo wor te ñu ngi ci tànku jaxate kon suuf si ba léegi ni lee termine yéene kaa ne suuf see nga xam ne nag dañ ne ca Anse Bernard waaw dañ koo jox nag ab société sud africaine de Alioune Ndoye ministre waaw yëgu
ko de nee na bëgg na ca ay gindi de libération yi ne kaay ne violation décret bi nga xam ne la commandé ay oto wala joxe ay oto kon da koo dakal waa ARMP de ña nga ca yoonu scandale ba nag mardi 24 heures yéene kaay ne Côte d'Ivoire de waaw waa France nee nañu Alassane Dramane Ouattara troisième mandat fii mukk du fi am de mukk li am kay laasé na maître Malick Sall de ministre de la justice yëkkati na yat wa de ci kaw nag Ayaboun Malick Diop demande explication la ko door ak mise en demeure cay wàllum justice boobu Aliou Sall de waaw benn milliard lay laaja Bougane Gueye Dany mi de ak Ahmed Aïdara la ilaha illallah waaw Aliou Sall daal ak avocat am waaw jàpp nañ ne nag le Ahmed Aïdara waxoon ci revue de presse tam boobu ne Aliou Sall daal dina jaay nag mairie bu Guédiawaye waa Auchan benn milliard loolee nekkul dëgg avocat ba day waaw nee na Aliou Sall nag léegi 1 milliard lay sàkku ci Bougane Gueye Dany mi de ak Ahmed Aïdara procureur ne na yat wa dal atawa nag fukki fan ak juróom ñaar ci weeru août lay doon yéene kaay Cheikh Omar Ndaw bi ne mais xam nga lan moo doy waar ci plainte bi revue de presse waaw lan moo tax nag ba topp ñu journal yi nga xam ne maanaam ñoom ñoo ko bind article yi looloo doy waar cay milliard waaye 6 000 milliards pétrole bi mënuñu koo fàttale déedéet parce que suul gaz du ko tere xañ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek